salaamaaleykum mbokk yi man la seen frère seen camarade Daouda Sow maa ngi leen di nuyu di leen ziar di xool ni ngeen def j'espère que yéen ñëpp yéen ci jàmm. waa bëggoon ñëw ci quelques audio rek waxtaan ak yéen mbirum parti bi ak suñu situation concernant élection yi ñu jëm. waaw fan yi passé parti bi jël na ay initiative pour mun a assurer suñu participation ci élection présidentielle yi ñu jëm. bi ci njëkk mooy fexe def le tout pour mën a assurer que suñu président Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi. beneen bi mooy désigner lu mat ay 5 personnes ci biir Pastef pour que ñu nekk candidat ci élection yi jëm en plus de candidature Ousmane Sonko. ñaar yooyu boo ko boolee li ko tax a jóg rek mooy ñu jox Pastef chance pour que fépp fu ñu mën a jaar pour que ñu mën a bokk ci élection yi par A ou par B ñu def ko parce que jàpp nañ ni que tey fu ñu toll Pastef bu demee élection bu gañewul premier tour tamit dina gañ élection yi deuxième tour. point bu njëkk bi nga xamante ni moo concerne Ousmane Sonko parti bi ñetti décision judiciaire la jël maanaam ñetti initiative la jël. benn bi mooy li nga xamante ni dañ kaa tere woon Pastef Ousmane Sonko mu dem mu jël ay fiches de parrainage pour que ñu xool nuñ ko mën a dakkalee ci yoon nu mu gën a gaawee. loolu moo nekkoon li xewoon semaine bi passé ci cour suprême bu nekk Dakar et puis mu doon loo xamante ne ni donte ni juge bi reconnaître nañ que am nañ ci droit et que procureur bu représenté woon état sax jàpp nañ ni que dañoo tooñ Ousmane Sonko. juge bi voilà dafa dogal ni que direction générale des élections lu mu def lii am na ci sañ-sañ mais loolu du décision finale comme ni ma ko waxee boo nekkee citoyen ngay jëkkaloog administration mu jël dogal boobu boo ci bëggee opposé wu ci wàllu yoon am nga ay yoon yu bëri yi ngay jaar mais bu fekkee ni da nga nekk ci urgence bu la neexee nga dem jël comme procédure bu ñu jël ni dem cour d'appel pour que nu mu gën a gaaw ñu arrêté ko donc loolu moo nekkoon li xew vendredi. léegi am na yeneen yoon yu ñu jël yoo xamante ni aussi dañ ko ci boole. beneen bi mooy le 10 octobre bi di ñëw ci Ziguinchor tribunal dafa war a addu pour wax ndax lu ñu dindi Ousmane Sonko ci liste électorale yi jaar na yoon wala jaarul yoon. waaw loolu Ziguinchor la di ñaan mbokk patriote yëpp surtout ñu nekk Ziguinchor ñu mobiliser wu pour dem tribunal parce que boobu moo nekk peut-être voilà jour bu gën a décisif ci li nga xamante ni moom lañ jëm parce que vendredi li xewoon bon c'est vrai que xaw na doy waar mais nekkul loo xamante ne ni déterminant na trop. donc le 10 incha allah tribunal ba si Ziguinchor dina addu ndaxte ndax li ñu dindi Ousmane Sonko ci liste électorale yi ndax loolu jaar na yoon wala jaarul yoon. troisièmement mooy aussi dem nañu fële ca cour de justice de la CEDEAO pour dem foofu aussi pour wax pour que cour de justice bi mu autosaisir pour mu wax ndax li ñu teg Ousmane Sonko jaar na yoon wala jaarul yoon pour que ñu mën ñu tegaat ci sunuy droit pour que Ousmane Sonko mën a bokk ci élection yi. beneen bi aussi cour de justice de la CEDEAO war a addu aussi ndax décision bi autorités yi jël pour dissoudre administrativement Pastef jaar na yoon wala jaarul yoon. bon ñaar yooyu noonu tamit mu ngi nekk ay procédure yoo xamante ne nii dafa nekk en cours. donc daal pour tënk ci point bu njëkk bi mooy parti bi ñetti procédure la jël. benn bi mooy pour que ñu dakkal de manière urgente décision bi nga xamante ni moom la direction générale des élections jël. boobu gis ngeen ni que cour d'appel wala cour suprême bu Sénégal bu Dakar donc dafa nekk am nañ ci droit waa cour de mooy direction générale des élections mu dafa am nañ ci droit. beneen bi mooy bi nar a xew le 10 fii ci Ziguinchor ñuy ñaan ñëpp ñu mobiliser aussi mooy bi nga xamante ni ci la ñu war a addu nag ndax li ñu dindi Ousmane Sonko ci liste électorale yi jaar na yoon wala jaarul yoon. et puis beneen bi nga xamante ni moo féetee ci kaw mooy cour de justice de la CEDEAO moom tamit mu war a addu incha allah ci biir mois d'octobre bi si ñaari mbir. benn bi mooy lu ñu tere Ousmane Sonko mu bokk élection yi
pour le moment ak aussi le fait que ñu jël décision pour dissoudre Pastef waaw loolu daal bëggoon naa ñëpp xam ko comme ça mu doon loo xamante ne nii peut-être dina xaw a tax voilà dina gën a indi ay information yoo xamante ne nii dafa xaw a manqué si ñenn ñi wala moo di jeexi jaax si ñeneen ñi maa ngi ñëwaat nag si beneen audio pour wax wàllu politique bi ak li nga xamante ne nii moom moo nekk li ñu nekk di mébét pour le moment parce que comme ni ma ko waxee ci njëlbeen ñaari xeex liñ jël benn bi mooy voie judiciaire beneen bi mooy si wàllu politique li ñu war a def. ñaari xeex bi ñaari fànn la benn bi mooy ci wàllu judiciaire ñu fexe le tout pour que président Ousmane Sonko mu mun a bokk ci élection yi donc loolu ñu ngi ciy def suñu kéemtalaay kattan beneen bi aussi mooy sur le plan politique mooy ala kulli xaal ñu def fexe le tout pour que Pastef mu mun a bokk ci élection yi. Quel que soit scénario bi mun a am loolu moo tax Ousmane Sonko yebal pour que 5 candidats yu jóge ci Pastef ñëw nekk voilà ñëw dem déposer ñëw retirer ay fiches de parrainage donc bokk na ci Guy Marius Sagna El Malick comme ni ngeen ko xamee Bassirou Diomaye Faye am na aussi Souleymane maa ngi fàttali tur bi voilà Biram Souleye bu nekk Thiès ak aussi Abass Fall bu nekk Dakar donc ce qui veut dire que voilà 5 yooyu yëpp pour le moment officiellement dañoo déposer seen candidature pour que ñu nekk candidat ci élection yi jëm yàlla def aussi nu mu tëddee aussi ñooñu tamit ñu doon ñoo xamante ne ni ku ci nekk am nga gox boo xamante ne ni foofu nga amee doole mu doon aussi loo xamante ne nii day gën a dëgëral parti bi parce que day tax parti bi mu am ay gox-goxaan yoo xamante ne nii am na fa ay responsable yoo xamante ne nii am nañu envergure nationale loolu aussi beneen objectif la parce que Guy Marius Sagna moom ak Ousmane Sonko ñëpp xam nañu seen doole ci région du sud la Casamance ak aussi la jeunesse ak la diaspora El Malick lépp lu jëm ci Linguère ba ci Daara Jolof ba ci Ndar foofu yëpp gis neen doole bi mu fa am ak parti bi nu mu fa nekkee ñu jël Abbas jël région de Dakar ak doole bu mu fa représenté ñu jël Biram Souleye bu nekk région de Thiès ak doole bi nga xamante ni moom lañ fa soxla ñu jël Bassirou Diomaye Faye moom tamit mu nekk un peu partout aussi bien diaspora bi Dakar mais aussi fële nga xamante ni foofu la jóge muy côté un peu côté diggante Mbour ak yi damay fàtte turu dëkk bi donc loolu yëpp buñ ko ci boolee boole kaak doole bi nga xamante moom la parti bi am mu doon loo xamante ne nii dañuy jàpp ni ngëneel la léegi pour parrainage bi incha allah xam naa semaine bi ñuy dugg nii incha allah xam naa parrainage yi dina démarrer bu ñuy parrainer xam naa ni du ñuy parrainer peut-être candidat yi kenn par kenn mais dañuy parrainer Pastef bu ñuy parrainer Pastef nag après ñun ñooy xool nag la ñu organiser pour xool pour que ñëpp mën a jot ci parrainage yi comme ça à partir de ça ñu xool voilà ci 5 candidats yooyu noonu ndax ñëpp ñooy dem wala nañ ci seppi ñaar ba ñett wala sax kenn rek après mu demoon mal parti bi mais loolu xeexu politique la du doon xeex boo xamante ne nii parti bi da ciy décider ci kaw parce que ba ñëpp xam nañ ne que bu ñu xasee ba waxaat beneen candidat rek xam nga Macky Sall mun na fa jaar def ñu ay ndëgg sarax pour que mu jàpp ko wala mu bloqué ko moo tax tant que demuñu ba ci coppaandaw ja xam naa Pastef ci li ma xalaat xam naa ni que day nëbb exactement kan moo nekk le vrai candidat mu doon loo xamante ni aussi mun nañ ko comprendre mais àla kulli xaal ñoo xam ni que tant que Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw et que Pastef seen xarale ak seen muus ci wàllu politique seen ñor ci wàllu politique xam nañ ni que àla kulli xaal décision bu gën ci parti bi rek ak ci Sénégal rek la ñuy def voilà ñaar yooyu daal bëggoon nañ vraiment ñu bàyyi ci xel bu baax a baax am na ñoo xamante ni peut-être xaw nañ jaaxle wala affaire yi xaw na un peu jaxase peut-être ci seen xel mais di leen dalal xel rek di leen wax ni que au final benn candidat wala ba ñaari candidat la ñuy am loolu tamit bu ñu koy faral di def tamit c'est pour ñu donner plus de chance pour que ñu éviter ñu bloquer kenn ci candidat yi ba bu ñu demee ba ci cappaandaw ja nag ba mu dem ba nga xamante ni 104 rek moo des bu boobaa incha allah xam naa dinañ am kenn koo xamante ni dinañu représenté. di leen wax ni aussi ngeen dalal seen xel ci wàllu parrainage bi parce que bu ngeen fàtte ni que parrainage bi am na ñaari méthode benn bi mooy sénégalais yi ñu parrainer la beneen bi mooy boo amee 13 députés yoo xamante ni nangu nañu pour parrainer la rek yow sa parrainage day jàll te xam nañ ni que Pastef mu ngi ak 25 députés donc 13 députés ci sunuy 25 députés yooyu rek déjà
buñ ko ci génnee rek déjà mun nañ parrainer benn candidat ba mun nañ parrainer sax peut-être ñaari candidat ci 25 ci 26 députés buñ demee ba jëliwaat keneen ci alliés yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk lu ci mel ni ñoom Déthié Fall wala ci groupe ñoom Déthié Fall wala ci groupe ñoom Aïda Mbodj et cetera. Donc voilà mbokk yi lii la woon rek ñëw fàttali peut-être quelques informations pour que ñëpp bàyyi ci xel rek di soññ di ñaax ñëpp ñu gën a farlu ci xeex bi xam ni que lu mu jaral addu kalpe na ko jaral borom kalpe Macky Sall bàyyiwul ñun tamit duñu bàyyi fii ak moom ñun ak moom fii ba 24 février incha allah geste bu mu teg rek ak lu mu métti ñu gën a yokk suñu détermination ñu xam ni que voilà révolution française am na ay at balaa muy mat yeneen dëkk aussi voilà ñuy def seen révolution du doon loo xamante ni da ngay yeew rek mu sotti mais ay processus la yoo xamante ne ni des fois nga xeex ñu gañe la des fois nga xeex nga gañe xam nga mais l'essentiel mooy nga am détermination nga bañ a bàyyi nekk ci yoon bi incha allah plus nga ciy dem rek plus yàlla di la gën woon ay yoon yu bees yoo xamante ni boo fa jaaree incha allah li nga ci séentu incha allah di nga ci am succès bu soobee yàlla. ma leen jaajëfal bu baax a baax di rappeler encore une fois de plus la date du 10 octobre 10 of octobre que tribunal bu Ziguinchor war na décider bu si ndax lu ñu dindi Ousmane Sonko ci liste électorale yi ndax jaar yoon war jaarul yoon ñun ñëpp xam nañu doole bu ñu am Ziguinchor ak Casamance kon nag dañoo war a fësal suñu bopp wane suñu bopp mobiliser wu sur le terrain pour que vraiment voilà ñu wane ni que li nga xamante ne ni moom moo fa nar a am voilà dafa war a concerner Sénégalais yëpp ba ñëpp gis ko ba journalistes yi ak médias nationaux et internationaux bi incha allah mën a braquer seen bët ci liy xew Sénégal maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen souhaiter un bon dimanche et puis voilà di wax ni que bu ci amee lu ci soxla lu ñu war a leeral rek incha allah mun ngeen ñëw ci groupe yi ngeen voilà ñu waxtaane ko incha allah xam naa ñàkkul ni am na ñeneen aussi ñu fi nekk ñoo xamante ni am nañu ay idées yu ñu ci bëggoon sànni di leen jaajëfal yéen ñëpp di leen wax ba beneen incha allah ba si kanam merci beaucoup.